asalaamaaleykum madame Thioune. maaleykum salaam. doole ji moo wàññeeku. la ma mënatuma ko. te ñaari soxna laa yor. ma sax damaa demoon ba ne. cee maa libéré ku ndaw ki. de ëpp naa def. damaa sonn di. comme ñëw nga ni soo jaasoo këru bànneex. waaw maanaam dañ lay dellu ci say 20 ans. barki démb fekk na ma ci ëtt bi. nii la ma def këma ba sama mbaxane wat. jàppal ni tonton que sa aajo faj na. bii nii laa lay jox bii mooy anesthésie. waaw. nu mu tiitee nii tonton. noonu la amee doole. bii boo doon def 5 minutes. mën nga def 1 heure de temps. maanaam da ngay am baat ci biir kër gi kenn du la yàq. waaye dañ koy boole. ak traitement infection. ndax li la dal nii sax mën na nekk infection chronique. ndax góor ñi du ñu faju ñu bëri dañuy rus exposer li leen dal. te foofu c'est un organe comme tous les autres organes. sooy dem tamit dama lay joxaale pour soxna yi ku ne naan. may naan ñuy naan. ngay naan ñoom ñii naan. très bien macha allah. sama njijaay am na 85 ans am doom. kon ñëpp a doon seetaan. gën a ndaw la am. te man maa ngi nii. amaguma at yooyu te fi ñu toll nii pëlëm lépp dem na. waaw moom kalaan boobu xanaa may bëgg a jommi ah. yow yaa yàngoo bi. maa yàngoo bi waaw. yéen yéenay ñan. faw si automobile. c'est très bien. c'est neexul ba neexul waaye faw si ay jàmbaar lañu. très bien c'est bien. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Femme da nga def. maa ngi fi. fii mooy la blague. waaw dama amoon bébé bu am 6 mois. waaw bébé ndey lañ koy wax. ah. waaw ma bëggoon. waaw. laaj yenn condition la ñu indi fii ci bébé. ah bébé ndey mën na fi ñëw mën nañ ko accepter 6 mois dañ lay jël. waaw bébé yi 2 mois ba 3 ans dañ leen di jël. waaw buy ñëw day fay inscription 30 000. mensualité 40 000. léegi nag yi muy soxla yaa ko koy jox muy biberon bi ak compote yi ak couche yi muy soxla. bu ñëwee dañ koy téye 8h ba 18h. lundi ba vendredi la. ma laaj la. waaw ndax xale yi dañ fiy añe wala dañ fiy reere wala naka lay demee. fii lay defee lépp fii lay sieste fii lay nelawee ak lépp
xale yi dañ leen di jël 2 mois la commencé ba 3 ans comme crèche la 3 ans xale yi dañuy dem jàngi xale yi ëppal 1 an nag ñoom dañuy def fii añ fii la ñuy def cantine 15 000 francs de plus la dinañ añ balaa ñoo ñibbi tamit dinañ jël seen goûter waaw ma laaj la. waaw dafa mel ne sànq da nga ne ma xuma mbiri dàmp. waaw dàmp tamit am na fi dañ lay dàmp ñi doog a am bébé dañ fiy dàmp ñi sonn dañuy def dàmp gommage ak yëpp dañ koy def ak bébé yi doog a juddu bu ñëwee dañ leen di defal ay séance dàmp yow noo tudd. man maa ngi tudd Ami Ndour. leen de laa lay xamal. waaw la Black gii. waaw daa mel ni cité Aliou Sow yëguñu ko de. wax leen adresse. daa mel ni lu ko wër. waaw yëguñu ko de. ko te ma doolil la. waaw chaque samedi. waaw dañuy am ay activités ludiques. dañuy jàngal xale yi lire di leen jàngal togg dessin art plastique yëpp te entrée bi 3000 francs rek la chaque samedi. billahi. waaw. xam nga lu may def. waaw lii sama yaay laa koy wax. yaay ala yaay jëf ah. yaay yaay ñii la ay jàmbaar lañu rek. est-ce que ñii. Les gars, j'ai découvert Café Cocorico, une boutique de café incroyable. Ils ont tout. Des machines à café, des capsules, du café en grains, du café moulu et même des arômes uniques. Le top, c'est que tu peux commander directement sur leur site. Ton café préféré est livré chez toi sans te déplacer. Que tu sois team capsule, expresso ou café filtre, t'as forcément ton bonheur là-bas. Alors clique sur le lien et découvre tous leurs produits. bu la jàpp yeneen loxo nga fi de man mii ni ma baaxee jonga ma ju góor ju mel ni man loolu sax attention dëgg neexul man ku ma fi bàyyi rek ñeneen jël ma man la gaañi di wër jekk ma xana yow dong nga ma koy wax ci kër gi nag yaa toog nii maa ngi nii toog yow dangaa mën jàpp sama njàmbur yow dangaa mën di bégee maa la ko wax toog cool xoolal ni nga def nii rek di ma jëndeeg yoo xam ne kenn xamul nu nu mel dangaa mën lu ne ci man dara xanaa jonga ma ko ma ju góor ngay am foofu andi ma baab nag waay wax ma boo ma dee baab sama xol day neex fi ñu toll nii te fi ñu toll nii man dama leen a ba tout tranquillement koo bàyyi foofu seen waa kër waaw ba xam nga ni démb naru ma woon a woor bu dul woon ak kaasu sombi bi nga ma jox duma xëy woor kañ nga ma gëj a gis ma sukk ndab ci kër gi waaw man loolu moo ma jaaxal gedd gi nga nekkee fan yii buñ tegee ndogu bi doo ndogu pour lan la nag te ngay woor te ngay war a xëy di woor kon daal da ngaa jàpp ne man damay gedd déet damaa gis doo lekk di waaw ndànk dama laa bëgg a kaa démb bi ma taxawee fii di déglu ci saal bi la nu nekk di wax waaw yow ndekete li ñuy wax lépp waaw soble sax il est que mu mariner ko da koo ñulug pomme de terre ba ca boppam la mariner da koo surprise réel dàkk déedéet daal ko xamal kii xaw ma fa ko Souleymane jële mais billahi ñun ñëpp lay bosone kii li muy togg kenn xamul lu mu doon ba pare jonge gu xasaw gi muy jongeelu ay tal boobu moo tal boobu man ma bàyyee sama sew boobu ah déet sewoo nag sew boo ngi sew moom defoo ko moom toog ci digg gone yi amul dara lu muy wax naan tal boo yam ci ñàkk fayda mère moom man nag mère sama xarit la mais day déconné daal leen nag dinaa la ko wax bu yeboo nga jël sa matuwaay ci kër gi man loo togg fexeel ba Bakar feggoo ma rek suba maa aye suba di nga ndogu billaahi ma la ko wax suba jàmm da ngay ndogu ba suur di nga ndogu di nga xëdd ki ko mën a ki koy jéem du benn de barke Rasul man dama boroomu xale yi Souleymane ramassé dagg sa yaram yi maa ngi toog jàpp sama njàmbur di xaar saw ay
sama rakk ji nag jonga ma nga saa su baa kër tey moom ci naa magasu la nga solo moom dama mën a ñaw nag jaar nag maa mën a ñëw xoolal jaar de xoolal li fan nga xew ma macha allah ci loo dox maa ngi nii nii nag dama fay jaarum pour ñu waxtaan dee na bu lu xew naa depuis ma sëy si ci kër gi ba léegi Ina xaw ma woon ne yaay joxe dépense Ina mosuma xam ne jot kër gee lu fa dee yaa ko rey Ina yaa gore Ina yaa baax yaa am jom Ina Souleymane du nitu dara len doom laa ñëwoon pour wax si la ko muy dagg sa yaram bee mu indi ci kër ga bugguma sa jaar ci turam bul wax ak moom bul def ak moom bàyyee ko man maa tolloog moom te dinaa la ko dëbbal ba moom ko kenn xamut looy ndogg ci kër gi ndax togg gu bon ay bërki dem reeral bërki démb nag laa ree ba taal loolu bi ñu taajee reer bi waxuma la dara nee na dafa mariner pomme de terre bi ba def ci kii nu mu tuddati mu taat ak soble ci kaw soble bu ñuy ñulu man yow kii dafa ci boole reewande waaye gis nga góor ñi baax na ci ñoom way samba da ngay am sa jabar mu baax bëgg la di la toppatoo di seet sa diggante ak yow lu bari dépense bi ba ma koy joxee yaay ba ma duggee ci kër gi ba léegi musuma def lu ma naqari Souleymane bi may sëy ak moom booba xale laa ñu ànd di daanoo ko jug ma takk sama ndigg dugg àll bi lu ne jaay naa ko lu ne liggéey naa ko ba egsi fii ma yegsi di tukki di dem Chine ka ñëw di dem ay Dubaay ba mën a yóbbu samay doom jàmbaar la samay doom noppal ko mun du noppal ñëw indi xale bu tuuti ba koo teg sama kaw man daal góor ñi kenn xamul luñ jógee da ngay dimbali góor moo tax des fois jigéen ñu ne fa jëkkër ja jaar ci moom xamul leen lu ko jëkkër ja def ba mu jaar ak jëkkër ja foofu Souleymane moom def na Souleymane moom dama fa li da ko tayul di waxam moom fi mu toll nii moom man da lay bañ a gis dina jaar ci mbedd yi di waxtu de lu ñu mënta wax ci kër amul yii nañ ko éviter bul ma woote ci yu mel nii ah waxal maa lay dégg. grand kër ga dafa bëri ay jigéen te waxtaan bi waxtaanu góor la du waxtaanu jigéen kon fii laa la mun a woo pour wax la li ma metti ok grand dama seetlu maa yow bu ba léegi yaa ma jar musuñu am benn problème man ak yow dama dem dimbale bu dégg ba ca grand mais grand dafa am lu ma jaaxal quoi ba nga tekkee deuxième fois ba tey nanguloo ma dimbale lu mu wax nga xëpp ci kaani mais garaawul man sama kilifa nga loo wax noonu la xam nga lu ma bëggoon gàll sama gàll yow gis nga temps yi sama soxna neexul ok dafa am lu ma ko bëggoon lijjanti ma bëggoon nga régler ma foofu benn xaalis ma lijjanti ko jox ko quoi booy du ma samarom bul ma woote yu ñàkk fayda yi demal nga liggéey yi te nga bàyyi say toog may dox yii dégg nga li ma la wax. ah bon grand da ngay demal nga waaye lu dox sa diggante wuti bagage ambulant bu ñu la gisee ngay sañse mel ne ku yenu ku moom cité bi te tus ah bul ma woo ci lii ah. ok te sax gis nga man damaa woor. ok déglu ma rek. waaw yaa ngi may yuuxuloo te damaa woor heure bi du heure xuloo bul ma indi ci ay mbedd dégg nga li ma la wax. ok grand déglu baax la nag. waaw xale lu ëpp tuuru nag grand. way déglu bu baax man ñàkkuma dama lay arrangé te yow xamoo dama lay arrangé de xam nga léegi tàkk xamoo dama lay arrangé xam nga lu ñuy def parce que kër gi nga xam ne ñun ñoo ko bokk mu suñ bàyyi ko fi ak tool yi dañ koy jaay ku nekk jël wàllam dem yoonam man ñàkkuma suñ ko jaay ba dem xale bu waxuma la dara keroog dafaa aye man may dugg xawma lu ma def nee na daf may wan ne rudo bi aju na mi ngi préparé man jéeg buy lal dara bu orange man ci kii laa ko gisee lal dara ba bu orange boo xamante man ko waaye sa orange bi saf na di métti mandarin da di jeeg waxuma la dara te gowe gii la sa kii de mooy gowe fukki dërëm yi di dàq yoo da du jeeg ma ngay xër jëkkër jën ak Souleymane nga ca néeg bay sëqat te ñëwewul a génn man ko yéen di ngeen dee dina dee xale bi salte ñàkk set waaye man damay tudd leen seen xam nga lu ma defam pat ak jëf cell ak organisé mais yaayee xanaa maa jënd silence yaayee ndax situation bi kenn mënu ko boole wax ju bari bi boobaa nga nekk manquant yow mi ma déggal nag dikk ci kër gi topp boobu ci dara jàpp sama nekk sama rak sës ma rëkk te doo ma rëkk yow loo bëgg wax ma bu ko sa jëkkër deful maa koy def mën naa ko kooku moom daa ñàkk jom bu ma waxee waxam kiiwul gis nga man Ina Diop mii fii laa jaar balaa sama doom yi di réussir dëkk bu ne wàcc naa fa takk sama ndigg di liggéey xawlu ma woon samay mbokk am nañu xawlu ma dara damaa takk sama ndigg rek visé samay doom ni sama avenir doom yépp naa ko toppatoo ba mu normal lu ma góor def baax na tey bi samay doom màggee noppaloo ma Ina dangaa bari jom man de lii ngay def si kër gee ak lan fay daj lépp bu doon mën a duma ko def loolu mën a duma ko def Souleymane tegu la fenn loolu laa xamul pour lan la samay doom teg nañ ma fenn maa ngi naaw ci avion yi di dama ko dikk dëkk bu ne ma wàcc fa yow lay dimbale yow suñ ko jaay foo jëm da ngaa bëgg ñu jaay kër gi jaay tool yi waaw kon da nga torox
lu may toroxloo da ngay torox di daa yor xaalis torox kii xam lu may xamal waaw bis boo bàyyiwul kër yeeg tool yi dinaa la yóbbu ci yoon de man xam naa li xew de tu es dangereux sa xel mu rëy mi damaa bëgg a déglu ma rek kër gi këyit yi maa ko yor tool yi maa yor këyit yi dégg nga li ma la wax kenn du ko jaay billaahi dañ koy jaay grand un mën nga jël dañ koy jaay yow yaay kan ñu jur ma ñu bokk kër gi la du ma ko jaay da nga may menace grand dama lay menace suñ jaayul kër gi yow maa yow fu ñuy jëm maa la gën a feebar fopp yow gis nga grand dama lay wax lu leer dama laa jox kër nga xamoo dama lay dóor ba nga tàlli sa kaw da nga may dóor bu baax wala dóor am dóor yow dóor ca nañ dem yow gis nga su ma la dóor mu la dóoree fii yow ma dóoree ma ñaf la ci kaso bi mu noo ko waxoo dëgg dama nga liggéey acca waaw liggéeyu ma yow yaa war a dem liggéey bay travail waaw yow da nga may yow billaahi su ma la waxee dinaa jaay gàlle bi dinaa ko jaay nga dem ma dem yow grand yow gis nga yow yow grand nga baal ma yow gore woo yow jigéen a tax nga may sacrifier man sax ñu bokk ndey baay sa papa bàyyi la fa nga nekk suñu taaw nga amoo lu yow doo rus sax tàggal waay yow tàggal nañ dem yow daxa moom ber dinaa la ñaf ci kaso bi njublang waa kii booy bi man billaay kii bu dul nag li ma ne ci weeru koor billaay naa xeex ak moom waaye dama xam suñuy xeexee rek dina metti ci man yàlla baax dem na nag ca papa ja ba kalaame ko papa ja li sëy si luy loolu yëpp xaw ma boo tal xaw ma tal ba kër gaa ngay toj yow xam nga doo fa yendu moo tax lu bari doo ko yëg kaa nga ñeme ñan la dew dem na ba yendu ba kalaame naa papa ja ni parce que nee na man ak yow dañuy def kalaan waaw dañoo def nii moom ñu seppi ko teg ko ne papa di sañ ta wax ak nga ni papa di sañ ta wax papa ji dem tëggal maire bi mère ba ñaata maire nekk ci kër papa ja xanaa xam dafa sëy si yow doo ma bàyyi ma mère dàq na ko nee na papa ji nee na daa mer di fay diri valise ba di dem papa ji gën na ñàkk jom ma ñàkkan baay man paa bu sëy si ci kii laa ko gisee bala maa dee paa bi di pant di jéggat mel ni koy dox ci ay nen gën a ñàkk jom sa borom gën a kii yaay def yëfu manquant yoo xam ne lu yaay de yaay de sukk ne day jéggalu paa maman boo def yàlla xam na ne yaay daa raam jay yaa fekkee di diri valise maa ko fekk maa ngi sama buntu nekk toog jàkkaarloog ñoom waaye yaay topp paa bi kon loolu ma jaaxal doon sëy si pas sëy si ñuy dëbb kër gi man lii bu suba koo gis ma yaay laa la paa bi nii yaay de sukk na raam na jébbalu na yaay jooy na yaay jooyul ci mbëgg yaay mocc na yaay jooyul ci mbëgg li ëpp na mbëggeel asalaamaaleykum madame Thioune doole ji moo wàññeeku la ma mënatuma ko te ñaari soxna laa yor ma sax damaa demoon ba ne maa libéré ku ndaw ki de ëpp naa def damaa sonn di comme ñëw nga ni soo jaasoo këru bànneex waaw maanaam dañ lay dellu ci say 20 ans barki démb fekk na ma ci ëtt bi nii la ma def këmax ba sama mbaxane wat jàppal ni tonton que sa aajo faj na bii nii laa lay jox bii mooy anesthésie waaw nu mu tiitee nii tonton noonu la amee doole bii boo doon def 5 minutes mën nga def 1 heure de temps maanaam da ngay am baat ci biir kër gi kenn du la yàq waaye dañ koy boole ak traitement infection ndax li la dal nii sax mën na nekk infection chronique ndax góor ñi du ñu faju ñu bëri dañuy rus exposé li leen dal te foofu c'est un organe comme tous les autres organes sooy dem tamit dama lay joxaale pour soxna yi ku ne naan may naan ñuy naan ngay naan ñoom ñii naan très bien macha allah sama ngi jaay am na 85 ans am doom kon ñëpp doon seetaan gën a ko ndaw la am te man maa ngi nii amaguma at yooyu te fi ñu toll nii pëlëm lépp dem na
waaw moom kalaan moom xanaa may bëgg a jommi ah. yow yaa yàngoo bi. maa yàngoo bi waaw. yéen yéenay ñan. Fawzi automobile. c'est très bien. c'est neexu ba neexul waaye Fawzi ay jàmbaar lañu. très bien c'est bien. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Femme da nga def. maa ngi fi. fii mooy La Blague. waaw dama amoon bébé bu am 6 mois. waaw bébé ndey lañ koy wax. ah. waaw ma bëggoon. waaw. laaj yenn condition la ñu indee fii ci bébé. ah bébé ndey mën na fi ñëw mën nañ ko accepter 6 mois dañ lay jël. waaw bébé yi 2 mois ba 3 ans dañ leen di jël. waaw buy ñëw day fay inscription 30 000 mensualité 40 000. léegi nag yi muy soxla yaa ko koy jox muy biberon bi ak compote yi ak couche yi muy soxla. bu ñëwee dañ koy téye 8h ba 18h. lundi ba vendredi la. ma laaj la. waaw. ndax xale yi dañ fiy añe wala dañ fiy reere wala naka lay demee. fii lay defee lépp fii lay sieste fii lay nelawee ak lépp xale yi dañ leen di jël 2 mois la commencé ba 3 ans. comme crèche la 3 ans xale yi dañuy dem jàngi. xale yi ëppal 1 an nag ñoom dañuy def fii añ fii la ñuy def cantine. 15 000 francs de plus la. dinañ añ balaa ñoo ñibbi tamit dina jël seen goûter. waaw ma laaj la. waaw. dafa mel ne sànq danga ne ma xuma mbiri dàmp. waaw dàmp tamit am na fi. dañ lay dàmp ñi doog a am bébé. dañ fiy dàmp ñi sonn dañuy def dàmp gommage ak yëpp dañ koy def ak bébé yi doog a juddu bu ñëwee dañ leen di defal ay séance dàmp. yow noo tudd. man maa ngi tudd Ami Ndour. leen de laa lay xamal. waaw. La Blague gii. waaw. daa mel ni cité Aliou Sow yëguñu ko de. wax leen adresse. daa mel ni lu ko wër. waaw. yëguñu ko de. côté ma doolil la. waaw. chaque samedi. waaw. dañuy am ay activités ludiques. dañuy jàngal xale yi lire di leen jàngal toog dessin art plastique yëpp te entrée bi 3000 francs rek la chaque samedi. billaahi. waaw. xam nga lu may def. lii sama yaay laa koy wax. Les gars, j'ai découvert Café Cocorico, une boutique de café incroyable. Ils ont tout. Des machines à café, des capsules, du café en grains, du café moulu et même des arômes uniques. Le top, c'est que tu peux commander directement sur leur site. Ton café préféré est livré chez toi sans te déplacer. Que tu sois team capsule, expresso ou café filtre, t'as forcément ton bonheur là-bas. Alors clique sur le lien et découvre tous leurs produits.